Sidath Thioune nee na day wax dëgg sama directeur El Hadj Assane Gueye moom dem na wala Gueye gi dee ma ci jaaxal ma waxaale leen seen fréquence bi biir Louga doxul 88.3 doxatul maa ngi ko bëgg a jàpp mais mënu ma koo jàpp nañ jégalu Sidath lim ko wax. félicitations directeur El Hadj Assane Gueye déglu naa tey vraiment wax sa xalaat ci journal bi nga xamante ni moom ngay présenté tout le temps sur la RFM la meilleure des fréquences. Assane ma lay jox cël en tant que directeur de la RFM te comme wax sa xalaat moom am na ñuy dugg ci téléphone bi mais am na tamit ñu mën a def seen vidéo waxtaan mais man damay gis ni ngay argumenté bokkul ak comme ni nga doon argumenté ci jamonoy Macky Sall parce que je vois que ni actuellement instant bi nga gën a am audace wax yenn dëgg yi que gouvernement Macky Sall mooy dëgg gën a waroon wax gouvernement Macky Sall waxuñu leen ko mais instant yi avec ce nouveau régime bi nga xamante ni xew na am na loo xamante ni am nga audace pour wax ko maintenant mais man je vois que loolu départ gaynde arrivé muus la parce que gouvernement bu am 2 mois demagul fenn te lépp lu ñuy kaas ci biir Sénégal am na loo xamante ni que yéen xam nga situation Sénégal comment ça fonctionne gis ngeen muy wàllu économie muy wàllu infrastructure c'est-à-dire Sénégal fépp ay metti te loolu li ko waral du nouveau régime bi moo tax nu koy wax de non dafa am lu tax nu koy wax kon donc man je vois que Assane am na loo xamante ni tamit il faut nu bàyyi ci xel régime bi soog a ñëw mënul xëy régler lépp de A à Z ndax li fi ne ak li fi bàyyi ak li nga xamante ni état bi liggéeyoon na ko avant ak li ci ay tuuxi duuna am fi te waxuñu ko woon nu bàyyi ba tey di ko soog a wax attention dañuy tëb rek pour forcer état bi pour nu xëy lijjanti loolu ni nga koy lijjanti sax ndax boo xoolee ci benn weer ak ci ñaari weer mi ngi def jaloore yu am solo nag yoo xamante ne que kenn mën nañu wax ne xam nga bu yàgg gars yi dañ naan def sax nu xëy population bi ñëpp di ko wax mais gars yi dañuy liggéey en sourdine c'est-à-dire mooy dañuy xëy di lijjanti lu bëri ci réew mi loo xamante ne que sax xaluma kenn du ko waxtaanee fekk gars yi ñu koy faj kon man yaakaar naa ni yëpp balaa ñu koy wax il faut donner le temps à ce régime bi nga xamante ni que am na régime bi fi jaaroon depuis 12 ans te ñun ñaari weer nañ fi amagum kon Sonko mooy Diomaye mooy Sonko li am solo mooy lépp lu ñuy wax lu ne natt leen ko ci état bi fi jóge ak ban instant la fi état bi nekk ak ñaata temps la def ak yan jaloore la def ak aussi yan jaloore la duggagul c'est très important parce que état bu defagul sax ñetti weer wala ñeenti weer nu bëgg ko yan loo xamante ni mat na 12 ans yaakaar naa loolu lu naan loolu moom lu rëy lay mën a doon quoi loolu mënta ne donc ce qui est important nu jox temps tuuti gars yi nu xool après qu'est-ce que ça va donner mais en tout cas sama directeur maa ngi koy féliciter sama impression laa doon wax ci vidéo bi sànni ko parce que wax sa xalaat la ñun ñëpp ci réew mi ne nekk dañuy wax suñu xalaat Diomaye mooy Sonko Sonkoy Diomaye